أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله ما خديم لاي تامبولي دي واي كريم مام شيخنا مغم خديم من بابدنا في وخبرم بسم الإله ما خديم lay tàmbalee di way karim maam Seexuna magam Xaadim man Paap danaa fi wax biram Habibullahi maaram ñuy penkate nga diwle fama ki mbaax la nam pu mooy cërëm Jalaalu diina yaa ko xam Cheikh Ibra Faati mooy sama moo gën a xam ña xam tuddaam moo làq ndam yawoon fa daam yaa nampu meenu saf gërëm wayaf nga baax nga yaatu lool fa gaayu baax yaw nga xool yaa seddu koo seddu du tool hay Mbàkke yaa bari ngërëm wayam nga baax nga yaatu lool fa gaayu baax yow nga xool yaa seddu ko seddu du tool hay Mbàkke yaa bari ngërëm Jalaalu diina yaa ko doon sariya doo ca def lu jóot xaqiiqa yaa ca def lu dóor Seex Bamba yaa xawu ngërëm doo boddi kenn doo ko xeeb doo dox fu teeg jéego bu diib tan xam lu woo ñu ngir xëy rabu ngëneel wa yaa ko jam doo boddi kenn doo ko xeeb doo dox fu teeg jéego bu diib tan xam lu woo ñu ngir xëy rabu ngëneel wa yaa ko jam doo boddi kenn doo ko xeeb doo dox fu teeg jéego bu diib tan xam lu woo ñu ngir xëy rabu ngëneel wa yaa ko jam yaa tabe doo nappi dërëm doo xañ sa nawle ab cërëm lewen nga Mbàkke sa xorom noo ngi fi yow foo mën a jëm xafaaru may dindi sunóob mooy maam jakki amul sunóob si Awa Balla mooy ka tuub girub dundam baam cërëm ngërëm la Seex Bamba joxoon sa maam ja cër na mu joxoon si Awa Balla mu joxoon sa baay ba cey ngërëm ngërëm la Seex Bamba joxoon sa maam ja cër na mu joxoon si Awa Balla mu joxoon sa baay bu baax ba cey loolee na lépp ñëw fi yow nga gudd fan wér sax fi yow ngay xutti jàll foofi xaw ñu xaw fa mbaage noo la gëm siru xafaaru ngi fi yow siru manaano ngi fi yow ku Mustafa yi daw ne fi yow ta def fi yow diiru dem siru xafaaro ngi fi yow siru manaano ngi fi yow ku Mustafa yi daw ne fi yow di def fi yow diiru dem xanaa di ñaan Yàlla boroom mi bind lépp moo ko moom def la nga mucc làqi ko jox la
ngërëm ak i dërëm amina amina ñu wax amina mboolem luñ fi wax bur yàlla def ko muy lu sax ci barke cër mame mbégam bayit yi yéene jee ko raw lamiñ wi xol bi moo ko raw lii doy na Mbàkke maa la naw ak taalube la nga gërëm salaatullahi wa salaam ala nabi xayril anaam wal aali wa sahbil kiraam mooy xat bu way wi fii la yam salaatullahi wa salaam ala nabi xayril anaam wal aali wa sahbil kiraam mooy xat bu way wi fii la yam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin